bismillah ak man seera baax waxtaan am solo asalaamaaleykum wa rahmatullah. am na si loo xam te ni sëriñ bi wax na ko am na si loo xam te ni Cheikh Ibra jëf na ko bokk na ci nit am na ci loo xam te ni maanaam waxu ko ndax ñëwoon na ba si suufam maanaam Wally Seck ba keneen di fecc maanaam boobu beneen bi ci def mooy bëri na li nga xamante ni moom la war a mel te it mën na see gis boppam te bu yàlla ñun ñoo koy defaral suñu bopp ni ñu koy defaral suñu bopp mooy ñun ñoo soññal suñu biir ndax Bayri Jàlle waxal ci biir wax ji ni nga xamante ne leer na ko jëm yow yaa ko am na solo baax xanaa li jëlee def comme ni ko waxoon tànk si rek li ci ñu ci def daal nañ ko def ni ci ko waxee maanaam jàpp nañ ko wax ni ci booy ci ko nañ ko boo déggee ci ay nga wax ni wax na wax bi am solo moom ci wax ci boppam maanaam barke bu mbarke moo waral suñu seetlu yu bëri loolu am na day xaar mbirum seetlu loolu nga xam ne am na fu ñëw moo waral li ñuy xew tey kon Baay Faal yi am na seetlu ba waral ci loolu waaw kenn seetlu moom moo waral nii kon yàlla beneen bi ci desit mooy mu leeral ni Cheikh Ibra Fall mosut a tudd sëriñ bi te jàppul amu àndut ak jàpp boo xoolee am na fotaam ci foto yi yoo xamante ni ki nekk ci ginnaawam setal la te ku ne xam na ni bu ko sëriñ bi musaana woo diiru muy commencé fi ko sëriñ booy ba ni mu àgg fa mu jëm day yeesal njàpp ba kër muy àgg nag te ku ne xam na ni moom musa tàqali ko mu jàpp Cheikh Ibra kon loolu suñu daa wax leer yi am na solo ñaareelu ponk bi nga xamante ni war naa ko leeral sama bopp ak ñi ci des maa ngi saarat baax comme maa ngi tubaat ci son bi dafa xawoon a fort tuuti rek waaye comme ni ma ko waxee rek maanaam sëñ Abdoulaye ci leeral yu am solo yi waaye ñu dégg ko nii maanaam yoon yi moom kenn du jóge sa àll ba ñëw di ñu ko jagalal ñun ñoo koy jagalal suñu bopp maanaam sëñ Abdoulaye lii mu doon wax misaal li ma si njëkk indi mooy ci wor ma maanaam yow mi nga xam te ni yaa war a jàpp ba pare war a jàkkaarloog saa borom war ma yooyu mu doon indi am na solo loolu ay war ma la leer ci yenn Baay Faal yi roy gën ci roy Cheikh Ibra Fall maanaam da leen di jariñ waaye am na ci ñoo xam ni maanaam buñ ko waxee ci laat indi ko mooy ñenn yi ay waaleeg ay ñeneen waykat yoo xam te ni kenn xamul maanaam lu ñuy dund ñooñu maanaam loolu la jublu maanaam seen njëriñ yooyu ay rasta sax laay wax loolu lañ yor dina toll foo xam te nag moom mii di wax nii tolloon na jamono joo xamante ni jiiru muy nekk ci daara ji lu bëri ba ni muy ñëwee ay njël lay roon moom suñu laat mii kon am na ci loo xamante ni bu koy leeral rek ku ci mel ni Baye Mourtala na nga dégg ni maanaam ñi nga xamante ni dañoo yor beneen melukaan tey tuddoo yoon te du dëgg moo tax ñuy wax ndax ku ci mel ni Baye Mourtala ab dégg-déggam mën naa bañ a joti ci nga xamante ni ci la Serigne Abdoulaye doon waxee ci wàllu li nga xamante ni jëm ne ci wàllu ay njëñ mooy ku ne xam na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bis ni nit ki ak ki nga sopp bu ëllëgee maanaam yemal xiyaam fa mu nekk fa ngay nekk te ku ne xam na ni roy Cheikh Ibra Fall bis ci njaareem man mos na noo wax danoo toog ba mu yàgg lu mel ni genre maanaam si ndax daal ni wurguru daal di génn am ñu ko karkarloo dóor ko mu faatu ni ñuy unk la nga ko toogoon sëriñ bi daal ni nuru gi nuru unk moo tax
kon ndakate maanaam loolu nga xamante ni moom la suñu blaat doon leeral sànq muy ay njëñ ñu daal lay taaxirlu rek bàyyi rijaal bu dee am nga ci maanaam looy indi ci waxtaanu suñu blaat bi bu dee am na it loo ci war a laaj insha allah bu ko defee man ak yow ñu ànd nekkandoo ci bi ci des it am na lu mu leeral lu am solo loo xamante ni war nañ cee bàyyi xel mooy maanaam Cheikh Ibra bi mu fi jóge bàyyi fi woon ñeenti xiin ba juróomi xiin genn xiin la yoroon waaye yokkuteeg Cheikh Ibra Fall ak barkeelu liggéeyam boobu moo waral xiin yi nga xamante ni daanaka dolliwaat na ci xiinam googu bu yemoon ci génn xiinam googu mën na ni maanaam ak yokkute amul waaye nag yokkuteeg Cheikh Ibra moo waral loolu kon leeral yooyu mu ko leerale am na solo waaye yal nañu sëriñ bi may dégg ak topp ba nga xamante ni noonu mu ko leerale den ko dégg noonu ba jëfe ko noonu am na solo bu baax a baax bàyyi rijaal xanaa beneen bi ci des mooy ku ne xam na ni am na ci loo xamante ni dañ koy misaal waaye kenn du ko laal waaye xam na ni nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee bàyyi fa woon dugg avion di dem Màkka wala war leneen lu dul fas di dem Màkka am na ñoom dañ doon dox ak yeneen te fi mu toll mooy ni gën naa bëri ak yeneen kon roy waay boobu yu bëri yonent bàyyi ko fi woon te ñoo ngi koy def te daanaka maanaam kéemaan na neex na lool comme ni mu ko leerale noonu am na solo waaye nanu xam ni loolu mu leeral noonu maanaam noonu lay demee. barke maam Cheikh Rafal sëñ Mourtalla Dia jërëjëf waaw sëñ Abdoulaye Khat waaw kontaanati nañ yaa ngi wér dundoo waaw ci maanaam loolu laa ñëw rek jëma waaye màkka yooyu rek ma am lu ma wax ci Cheikh Rafal Baye Ndiaga Jooba ñu ko baaxee mu ne sëñ Moulay Bousso keroog ba mu jugee màkka ak sëñ Mbàkke Bousso sëñ Moulay Bousso waajuroom sëñ Mbàkke Bousso da ko yebal am ay sérité yu mu doon yóbbul maam Cheikh Rafal keroog sëñ Moulay Bousso ba mu yegsee New York sa maam Cheikh Ibra sa maam ne ko Moulay na nga def mu ne ko maa ngi fi Fall Ndiaga mu ne ko na ngeen def ba ngeen escale Lyon lii ak lii xew na ci yoon bi ak lii sëñ Moulay Bousso daal di dar gémmiñ gi ne ko Fall lii yëpp kan moo la ko nettali mu ne ko njabootu sëñ Bamba yi maa yor seen sécurité sëñ Fallou Mbacke mi ngeen àndaloon dem Màkka bu ko daroon dal mana moo tax yoon bi yëpp maa ngi ànd ak yéen loolu maanaam maam Seeraay ma Fall maanaam looloo waraloon mu doon naan sama doom yi su ma leen di jur doomu Serigne Touba yee tax ku bëgg a am ay doom fa yàlla da ngay jur doom joxe ko te yàlla tax ku bëgg a am alal te yàlla tax da ngay am alal joxe ko te yàlla tax ku bëgg a am ngërëm te yàlla tax da ngay liggéey te yàlla tax waaw bon maam Seeraay ma Fall mu ne ko Moulay Bousso doomu sëñ Bamba yi ci kaw suuf maa leen di aar moo waral yoonu Màkka gi yëpp maa ngi ci ànd ak yéen te gisu leen ma keroog loolu la ma sëñ Ndiaga Diop wax bon maa ngi jaajëfalaat sama gaay bu baax a baax barki maam Cheikh Rafal bokk na ci lu waral sa maam Cheikh Rayma Fall mu ne fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci boor ba mu koy liggéeyal fu sëñ Bamba samp mbër man Ibrahima Fall ma samp mbër ci boor ba mu koy liggéeyal ci misaal keroog ca ngasum raay ba réunion ba amoon keroog sëñ Modou Moustapha Fall wane na boppam ndax tubaab bi tegoon na ay daan yoo xamante ne pour décourager loo sëñ Moustapha Mbacke mu ne da ngeen di soxla 25 ingénieurs yoo xam ne da nga leen di fay ku nekk weer bu dee 200 000 francs ci jamono jooju liggéey bi foog chemin de fer te ñu koy gas dañ leen di fay di wax di lim bay bëgg a décourager loo sëñ Modou Moustapha Mbacke keroog sëñ Modou Moustapha Fall daa jug taxaw ne Modou Moustapha Mbacke mu ne ko lépp lu la tubaab bi wax neel waaw man Moustapha Fall lu ko dalee njaareem ba Touba fu tubaab bi foo tëral ab weñ man ma tëral fab seeb weñ loolu la keroog sëñ Modou Moustapha Fall wax sëñ Modou Moustapha Mbacke mu ne ko lépp lu la tubaab bi wax neel waaw man Moustapha Fall lu ko dalee njaareem ba Touba foo tërëb sab weñ ma tëral fab weñ ca wét ba keroog sa maam Cheikh Rafal daa ak ñaari loxo yi ne ko Modou Moustapha Fall sama doom jërëjëf ba muy ñetti yoon mu ne ko fu doomu Serigne Touba bi nekkee Seydina Jibril nga doon fab tey foor waaw maam Cheikh Rafal loolu bokkoon na ci lu waral mu jëloon doomam yi di leen dugal école ñu naan Cheikh Rafal de dugal na doomam yi ñuy jàng nasaraan mu ne damaa bëgg fu tubaab bi daje teeg doomu sëñ Bamba yi sama doom yore kàddu gi di leen waxal waaw moo tax moom daa jébbalu woon da yàlla tax joxe léppam da yàlla tax leeram yi mu am nii ay mbokku taalibeem la
moom jurul kenn moom saa maam Seera Fall waaw moo waral wax jooju mu ne dama jur samay doom te yàlla tax joxe leen te yàlla tax mennum moom moo def loolu ci misaal roog ba sëñ Cheikh Sidi Mokhtar toogee daa ne ku amute teggin doo teggi dara ku amute teggin doo teggi dara te teggin moo jafe ci jamono jii gars yi dañuy créer ay wax yoo xamante ne amul sens amul njëriñ amul teggin mooy lépp luy génn ci làmmiñ teggin lépp luy génn ci làmmiñ rek loolu teggin la yar nag mooy jëmm ji sa jëmm ji da nga koy yar ba mu yaru waaye luy génn ci làmmiñ rek teggin la loolu waral na sa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ne waxtaan juróomi ponk la xam fu ngay waxee xam li ngay wax xam ñi ngay waxal mën a wax ñu wax loola waaw maam Cheikh Fall loolu la andi keroog ci misaal mennum maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu jël doomam maye ko ci kaamilu alxuraan sëñ Njaga Jóob moo ñu ko waxati mu ne soxna Faatu Fall taawu sa maam Cheikh Ibra keroog bañ koy may borom kër Serigne Touba daa xëy ne Seera Fall damay may soxna Faatu Fall borom kër sa maam Seera Fall am aal ne ko man ak sama njaboot yëpp yaa ñu moom bon bu ma tàggu sëñ Bamba ne ko tàgguwuma la dama lay yëgal loolu la ko sëñ Bamba wax sëñ Bamba dem leen ngeen woolu ki ñuy wax Mor Jullit gaa yi wër Touba ba daj gisuñu Mor buñ ko andil sëñ Bamba ne déedéet mu ne dem leen daaray kaamil am na góor yàlla bu fa ne di jàng alxuraan kooku sëñ Mor Jullit la tudd te yàlla sunu borom xamal na ma ne jullit la keroog ba ñu andee jëmm jooju sëñ Bamba ne ko dama lay may soxna mu ne ko Mbàkke Balla man de yoruma dara lu dul sama kaamilu alxuraan ñu jël kaamil alxuraan googu muy can gi ñu jël ko may ko soxna Faatu Fall leeru maam Seera Fall ñu jël kaamil boobu jox ko sa maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ne doom sëñ Bamba déggu leen ko de jàng alxuraan la bëgg a delloo si waat ci kër gi keroog ba sëñ Bamba nangoo delloo jàng alxuraan kër maam Cheikh Fall noonu la def leeru maam Cheikh Fall la mayee ci kaamilu alxuraan bon maam Cheikh Fall moom alxuraan këram ngay dégg ay sëñ Basiru Fall alxuraan ak yeneen Ibra mu dellu ne doom diine yabuma de waaye waa diine ñoo bëgg a yab sa maam Cheikh Ibra mu ne lu ma am jox diine lu ma jur jox diine lu ma liggéey jox diine waaw bon diine yabu ko waa diine ñu xamul luy diine ñoo bëgg a yab sa maam Cheikh Ibra waaw moo tax mu dellu ne ab gone mënul jaamu yàlla tey futteeku liggéeyal boroomam waaw moo tax lu sama jëwriñ doon wax sànq dëgg la lépp lu yàlla wax ci alxuraan sëñ Bamba bind na ko maam Cheikh Fall jëf na ko ndax keroog maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Njaga Jóob mu ne ma suñu borom moo jël loxoom dugal ci jëmmam génn jëmmam muy sëñ Bamba mu ne ko demal woote ku la wuyu texe jëmm jooju ne ko ana naka lañ may toppee mu dugal loxoom génne beneen jëmm muy Seera Fall mu ne demal wone naka lañ koy toppee muy jalaal ak jamaal waaw maam Seera Fall ku ko yab danga koo xamut mu ne ñàkk julleeg woor laa wane ci sama may yi ñu ŋàññ ma ñàkk julli ak woor dong la wane ab Baay Faal mayub Baay Faal ci yoon bi ak a bëri waaye Seera Fall mu ne ñàkk julleeg woor la wane ñu ŋàññ ko te nag yonent bi juróom fukki julli lañ ko joxoon mais wàññilu di wàññilu ba mu des juróom maam Seera Fall wàññilu juróom ñu ŋàññ ko léegi yonent bi mu wàññilu ñeent fukk ak juróom nag maam Seera Fall wàññilu lu dul juróom ñu bëgg koo ŋàññ déet waay waa diine moom xoromu nañ lool sax waaw maam Seera Fall du ko nuy xam yëg-yëg la te ku mu yëgalul boppam doo ko yëg parce que maam Ibrahima Fall Abou Rijal jërëjëfati mbokk taalibe bi yëpp waaw vidéo si Njaga Jóob bi de moom daa mel ni daa ñëw pour confirmer rek la ilaha illallah am na solo lool waaw kon ku yar rek mën nga am lu ne kon ay teggin mooy lépp ndeysaan yi am na solo lool ndeysaan waaw moom day xanaa ñu laaj boobu maam Cheikh Ibrahima Fall kan moo njëkk a jébbalu ci moom ndeysaan am na solo lool waaw da ñaari version da cee ñëw nag ba ci jiit dañ ne Serigne Babacar Ndaw mi jur Baye Cheikh Ndaw wax na ne moo njëkk jébal ci moom am ñoo xam ne Serigne Babacar Lo la Baye Serigne Mor Lo mi ànd ci fatu Cheikh boobu waaye bi gën a wér nag mooy Serigne Babacar Ndaw moo gën a wér ndax Baye Cheikh Ndaw mooy turandoo Cheikh Rafal bi njëkk a gis ci at bi mooy Baye Cheikh Ndaw kon wér na ne Baye Serigne Babacar Ndaw mooy waajuram moom moo njëkk jébbalu ci Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne Babacar Ndaw bi mu ñëwee ci Serigne Touba damaa gis waa fees del ci ceddo waaye xaaral ma yebal la ci koo xam ne
àddina lam ay àllaaxira lam fa am du jeex àddina am fi dara daal di ko boole Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf. waaw jaa ngeen jëf am na solo sëñ Abdoulaye jërëjëf waaw am na solo sëñ Khadim Diouf Bichri sëñ Moutalla Dia jërë ngeen jëf waaw sëñ Khadim Diouf Bichri comme nu ko suñu kii waxee rek suñu jëwrin sëñ Abdou Lahat waajuru Baye Cheikh Ndaw moom lañ doon woowee saa puut waaw jamonoy ceddo ga mu ñëw Seera Fall ne ko Babacar moo ko tuddee Babacar Ndaw kooko jur Baye Cheikh Ndaw keroog maam Seera Fall ba muy dem Ndar moom la àndaloon ñu fekk ji Baye As Camara waaw moo tax jëwrin lu mu wax ay version dafa bëri ci ku njëkk a jokk ci maam Seera Fall waaye man ci saayir ci sama gàtt xam-xam sama ñàkk a xam su ma doon wax tey damay ne maam Saliou Fall lu waral may wax maam Saliou Fall mooy keroog ba sëñ Bamba wooloo mag ña di leen seexal keroog daa seexal maam Seerayma Fall boole kaak maam Saliou Fall mu doon bara droit wam waaw ma jàpp ni bon maam Saliou Fall mooy ku jiitu ci maam Seerayma Fall waaw ndax sëñ Touba ba mu seexalee sëñ Dame Abdourahmane Lo seexal sa maam Seera Fall seexal ñeneen ak ñeneen ñeent seex yooyu noonu pare daa jël maam Seera Fall boole kaak maam Saliou Fall rakkam ja ne ko na doon fa loxo ndey joor maam Saliou Fall ñëw ànd ak maam Seera Fall di dox nu taalibe di doxee ak sëriñam waaw waaye jëwrin lu mu andi version bu leer la tamit ndax sëñ Babacar Lo mooy waajuru Baye Cheikh Ndaw te maam Seera Fall moo uf Baye Cheikh Ndaw tuddee ko boppam waaw sëñ Babacar Lo mooy waajuru sëñ Modou Lo boo xoolee photo maam Seera Fall boobu jëwrin mu ngi koy wax kenn ki sëñ Modou Lo la keneen ki sëñ Modou Ndiaye Anta Top sëñ Modou Lo boobu noonu nag waajuram sëñ Babacar Ndaw kilifa la woon bu mag a mag a mag a mag waaw moom bokk na ci mag ñi jiitu ci maam Seera Fall waaw jërë ngeen jëf ñu ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi nag ahasbillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Baye Fall Khalil maa ngi lay siyaar sunu mbokki taalibe bi ma ngi lay siyaar Abdoulaye Ndiaye Baye Ridial maa ngi lay siyaar baax ci kàddu yi am solo yooyu loolu nga leeral tamit am na solo lool wax dëgg yi sëriñ ndax maam Saliou buñ fàtte ne bi mu ganee jamono rek ba toll ci ñaar fukki at ak wala lañ toll la ko waajuróom bu jigéen ak waajuróom bu góor doxal Cheikh Ibrahima Fall ñu def ko léppam waaw ba bi ñëw ci Sëñ Tuubaa sax maam Saliou léppam ci dox Cheikh Ibrahima Fall dina wax no daa doon rakk ci ko déggal lool moo tax xam naa ne mag ñi bi ñuy bind ci njëkk jëblu Cheikh Ibrahima bind nañu maam Saliou ngir lañ ci jublu mooy ku ci mel ni Cheikh Ibrahima ku ci mel ni Sëñ Tuubaa bi ñu naan ku njëkk jëblu ci moom indiwuñu maam Cerno ndax maam Cerno moom ba mu ganee jamono ba ma dara rek lañ ko yëkkati jox ko ci Sëñ Tuubaa mu doon léppam waaw moo tax xam naa ne ñu mag ñi leen leeral loolu waaye noonu ko tàqale am na solo lool xam loolu dafa am solo lool ndax Sëriñ Babacar Lo mi waajur Sëñ Mor Lo day mag moo tax xam naa ne mag ñu bari xale yu bari daj ko ndax tamit buñu fàtte bi sëriñ bi dem ci géej gi fekk na Cheikh Rafal defar ko seexar ko ba teg ko Thiès ba def ndax bu ñu fàttali ne Sëñ Babacar Lo bi mu làqoo ak léegi dimanche bi ñu génn wala samedi bi ñu génn la am téeméer ak ci biir suuf samedi bi ñu génn la Sëñ Babacar Lo am téeméer ak ci biir suuf ba bi mu làqoo ak léegi am mat téeméer ak samedi bi ñu génn la téeméer ak la doon téeméer ak sec ci biir suuf koo xam ne ba nga làqoo léegi bi nga téeméer at la nag day mat moo tax ñu bëree bëri foog ne mooma te bu ñu fàttali tamit ak taawam muy Sëñ Mor Lo daanaka magoon na taawam Cheikh Rafal juróom-ñaari at taawam Sëñ Babacar Lo magee na taawam Cheikh Lo lu mu gàtt def juróom-ñaari at ndax moo magoon Cheikh Rafal ci sayr fop moom Sëñ Babacar Lo moo tax xam naa ne mag ñu bari daj ko waaye tamit loolu ñu leeral tamit am na solo lool ndax xam ne daal di gën a wér daal mooy Sëñ Babacar Ndaw moo gën a wér Baye Fall Khalil ndeysaan sa tontu ko am sa laaj bu am na solo ndax jëmm ju tedd ji di Baye Ridial daa tontu am solo waaw la fa njëkk teg waaw mooy ay teggin yi ñuy waxtaanee la fa njëkk teg waaw mooy li Baye Ridial wax rek ay teggin rek ngir salaamaaleykum ñu ne maaleykum salaam mu ne bañ a xool mu ne diw mi bu waxatee bu kenn weddi bu toogee kaw di leen toog suuf ku mu yónni na nga dem lu mu wax neen wax ku mu wat na nga wuyoo sax aw santam na far bi ñu xëyitee ku jàngi ba heure sàngam na nga dem liggéeylu lu mu bëgg nañ ko def waaw kay moo tax wàllu góor moo tax jotaay bi am na solo lool wax dëgg yàlla sant nañ ci baax a baax laat dëgg la Sëñ Babacar Lo waaw te leeram soxna sa maam Seerayma Fall la woon soxna Xadi Lo waaw taawam
sëñ Modou Lo waaw ndax jigéen la taaw la woon soxna Xadi Lo waaye taawam bu góor sëñ Modou Lo moo nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci photo ba soxna Xadi Lo tamit nekkoon soxna saa maam Cheikh Ibrahima Fall di leeru sëñ Babacar Lo am na solo ndeysaan téeméeri at ci waaw loolu de moom kamal la barki maam Cheikh Fall moo tax sëñ Abdoulaye kontaan nañ yàggal wéral dundal barki maam Cheikh Abori Diall am na solo de man de xanaa naa fii doo teew la barki maam Cheikh Fall kay kiiwaan la am na solo lool laat loo jërëjëf Baye Abdoulaye jërëjëf Baye Abdoulaye waaw kontaan nañ nañ barki maam Cheikh Fall Xalil sa ñaareelu laaj bi moom kenn la woon rek ci fere yi amoon soxna si yàggul dara ñu ne day wasin nag sa amul juróom-ñeenti weer léegi nag gars yi di laam-laamee naan ay fasekaak defal ni da waa ji daa bëgg soxnaam keroog googu noonu de dem na ci sëñ Bamba waaye sëñ Bamba da leen dëppuloo ndax xam na ni mbirum maam Cheikh Fall moom daa yéeme waaye keroog ba fere yi ñëwee fekk maam Cheikh Fall toog ci seesu coiffeur am boobu dañoo yegg si rek mu xam ne ñii ci sëñ Bamba lañ jógee mu ne yéen di Samba booy doom ana lu xew ñu ne ko diw mi soxnaam daa sëy si sa amul juróom-ñeenti weer fas yéene wasin waaw maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko noo mujjee sa soxna ndax yaa ngi koy bëgg ba léegi sa waay ne ko waaw Fall mu ne ko bon takkal bu amee doom bu dee jigéen tuddee leen ko Seynabou Ndiaye bu dee góor tuddee ma ko waaw ma def ko muy nasa ko nocc ca saa borom te kenn du ci mën dara keroog kenn ci mag ñi damay fàtte tur bi daa yegg si maam Cheikh Ibrahima Fall xamal leen ni kooku de jàng na te xam ne diine laaj leen ko lu diine wax ci loolu bañ ko laajee mu ne ko Fall sa diine ak sa yoon xaw ma ci dara loolu la xamal keroog sa maam Cheikh Fall xam naa lu ci bind ak lu ci diine de waaye yow sa yoon ak sa diine lu ma ci wax doon naa seet maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko tey na sa xam-xam gën a wér ndax sama yoon bi boo ci waxoon leneen rek ma xam ne dañ lay jay xamoo dara mag boobu nag damay fàtte turam xanaa sëñ Abdoulaye Lo sëñ Abdoulahat ak sëñ Moutala baaxee ñu ko rek waaye tur bi day jàppatuma ko waaw sëñ Moutala sëñ Xaadim Diouf Bichri jërëjëf waaw loolu lu wér la Baye Cheikh Ndaw daa amoon sañ-sañ ndax sa maam Cheikh Fall moo ko uuf tuddee ko boppam mu doon turandoom bu njëkk ci kaw suuf mu ne Cheikh mii bëtam mi du gis waaye dinaa ko defal gis goo xam ne fii ba tar tasaree la waaw mu ne ko Cheikh mii dama ko belendee lu dal ci moom yàqu si lu mu dal sa kaw nga yàqu mu defal ko sañ-sañ boo xam ne maam Cheikh Ndaw ay ñaanam maanaam ta lay ñàkk teggin ta lay gëdd saaga la sa aajo faju ay kilifa dañ ko doon fëgg guddi naan ko saagaal waaw moom Baye Cheikh Ndaw loolu dafa wér taxaw na ci kanamu sëñ Fallou Mbacke di ko taaxuraanal boole ci ay saaga naan ko laay suma keroog sëñ Fallou ba mu noppee daane baare saxaayaa bi de xam naa ko waaye lu ci des moom xaw ma ci dara waaw kooku Baye Cheikh Ndaw loolu lu wér la xam naa gaañi dinañ ci ñëw bu baax a baax sax loolu wér na waaye ay maam Cheikh Fall daa daggateeg jaan yéeg ci garab daanoog ceddo la woon yooyu moom wérul maa la wax lii jërëjëfati ndeysaan masha Allah si rijal Baye rijal ndeysaan masha Allah waaw kay laaj boobu de am na solo lool ndeysaan Baye Cheikh Ndaw ak saaga waaw xam nga nag Cheikh Ibrahima daa war a sañ si sëñ Xalil ndeysaan loolu nga leeral noonu Baye rijal dafa am solo waaye buñu fàtt ne Cheikh Ibrahima daa am lu mu àndal daa am lu neewal ci moom loo xam mbir yàlla la ndax loolu bi amee tamit Cheikh Ibrahima na ca lislaam wax noonu la doxee waaw na ca lislaam wax noonu ndax loolu man loolu gis naa ko rek yàggu li ma wax nii ki mu dal sama xarit la maa ko yar ci daara ji maa ko terbiyee yar ko ci daara ji saw loxo bopp bii magam bu góor bu takk soxna ci korte gii ñu jàll bi ne suba la korte la sëy si jamono ji ndaw si ñu ci juróom benn weer tollu diggante waaw kay kon waaye maam da caa doxee mu sell ndax daa indi lislaam ba pare ne lii la ci lislaam wax waaye nag man sama bopp sañ na maa doxee nii ndax yàlla jox na ma boobu ci daal di doxee noonu nag kon waaye nag daal ki cara nag far daal ki moytu nag daal na doom ay yéexee kuy dem ku jot foo jot takkee loo jot làmb da nga indi lu ne booy takkal sa mbokk takk sa doom nijaay boo juree jur sa bopp jur sa nijaay maam Cheikh loolu waxoon kon ndeysaan